سنين أدار يا الله سعي بقاء بفيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله أنت رئيم راسي أجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله أزاري ملاسي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله مليك يميني وقل بزول يا مليك بلا إسان بن بيجو دين منك يا الله خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كرادي تدار يا الله أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي منك يا الله أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويا بنفسي بيتي كما خبيت سرا إلى الجماعة يا الله أنت العزيز العزي أطيب بإيستي إذا يقال لدول التكريم يا الله أجبرت لي إماك الجبار دون لقم كل الإداء بلاسي لاخترت يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون الإنقاذ كل الإداء بلاسي لاخترت يا الله كرهتني كل في كبر بلا كل في يا متكبر الكل يا الله يا خالق الخلق لما أساء أبدا بالبر والسر والرلوان يا الله يا بارع الخلق خذ لنا فدعونا سن وخلي الأجر للجماعة يا الله di bis boo xam ne nag sëñ Ibrahima gis nañu tey Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké teew na sëñ Amsatou Mbacké moom sëñ Soye bu jiite liggéey bi mu jëm ci liggéeyu xasida mu mel nii ren mooy ñaareelu at bi nga xam ne tàmbali nañ ko. waaw loolu moom tawfeex la rek man tawfeex laa koy jàppee ndax léegi rek ni may faral di wax dafa am yoonu murit li gën a rëy ci ñu am ko mooy al isnu mooy ndigal waaw te fi mu ne ñuy wax ak yow ndigal lu gën a rëy ndigalu sëñ Mountakha mu mënu ko am ci àdduna yàlla dimbali bañ am ko nag mu digal nu ñu ñëw fii ci jumaa ji di fi teertoo màggal te màggalit bu ñu xool ci bis yi mooy yoonu murit am màggali ci gën a rëy mu boole ñaari yu rëy ñu am ndigalu sëñ Mountakha ba noppi am ko mu jëm ci màggal gi mu amaat leneen lu gën a rëyati mooy pàkk bii nga xam ne mooy pàkk Borom Tuubaa bi di Touba moom it gën a rëy ci lu sëriñ bi mu dajee nag xasida yi gën a rëyati yi nag mu digal ñu ñëw ci pàkk Touba bi di fi waajale màggalu Borom Tuubaa gi ci ndigalu sëriñ Mountakha ba noppi nag ci xasida yi Borom Tuubaa yi loolu moom xam naa ni tawfeex rek la ñu am waaye du sunu kartan du sunu man-man du sunu len waaw tawfeex li ñu am ci sëñ bi daal moom laa ko mën a jàpp waaw. sëñ Ibrahima ñu gis ne boobu ba léegi kuréelu xasida yi ñu ngi jàng duruskat yaa ngi durus góor ñi ak jigéen ñi nan lañ ko saytoo ba kuréel yi benn bu jàll moromam ñëw. waaw loolu moom day loo xam ne maanaam da du liggéey boo xam ne tey lañ ko mës a def waaw ndax booy xool si Amsatou guddi àjjuma yi muy woote yëpp maanaam noonu lay demee
saa bu ñëwee dañuy jiital kuréel yi ñu mën a durus bu kuréel yi jeexee ñu teg ci rejeskat yi maanaam loolu moom day loo xam ne daanaka dañ koy tari ndax dañ ko mokkal looloo waral sëñ Cheikh bi nga xam ne mooy jiite loolu ak ñoom sëñ Cheikh Dieng kenn ku ci nekk daal liggéey bi moom méttiwul ndax fañ ko fare da nga koo xam lool miin ko lool mokkal ko lool boo tax kenn ku ci nekk fa nga fare rek bu liggéey bu mel ni ñëwati dañ la fay farale rek nga xam ne ñoom xamante nañ seen biir xam nañ kuréel yi xam nañ ku ne waxtu wi war a jox ku nekk xam nañ sa wàccuwaay ci bis bi looloo tax moom amul benn jafe-jafe waaw mu mel ne ñi ngi waajal bisu mag bi xanaa yenn kàddu soññee rek yu jëm ci bokk yi taalibe yëpp rek ngir ñu waajal bisu Serigne Touba bi. waaw màggal gi moom li ci sëñ Abdoulaye wax doy na sëkk waaw sëñ Saliou feddli ko moom fu fi ne ñaar dende kii di ko fonk kii di ko ñàkk fonk ki koy fonk du ñàkk du gis lu muy tiimee ka ko dul fonk ba keroog saa di taxaw sëñ Saliou nee na woon buñ fii ak demuñu ba desu ñam yi di mel ni ay naafi gerte maa jàpp na ni moom des na waaw te it ku ne xam na ni man gan moom ku saw ñam yàquwut ni ko sëñ Blateur di waxee maanaam sab der yàqu kon nag ñun suñu yitte jëpp màggalu Borom Tuubaa gi la ndax ndoom moom it ndigal lañ ci am waaw doon na loo xam ne murid yi dañoo xëy rek maanaam seen bëgg sëñ bi sóob leen ci loolu waaye dañ cee dajee tawfiixu sëriñ bi digal nu ko maam li kulli ummatin jaxal naa man sakan xeet wu ne am nga sa bis boo xam ne hum naa si ko waaye ñun nag suñ bis bii nag mooy bis bi ñu suñ borom tànnal mooy bisu Seexul Xadim mooy bisu màggal liñ am lépp nañ ko ci miraas sëñ Fallou daa wax naa dama koy dajaleel at bu bis bi ñëwee ma def ko ci nee na dama koy dajaleel at bu bis bi ñëwee ma def ko ci waaw kon nag doomu Sëñ Tuubaa maanaam di léppam bu ko bis bi jaralee at mépp mu koy dajaleel bu bis bi ñëwee lam jot mu def ko ci kon nag loolu ñun day nañ sëkk ab soññee
الأقدام هذا وإني اليوم ذو رضائي وذو محبة لهؤلاء لذاك قلت طالبا من الكريم جزاهم بجايز الجاي العظيم يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا صل على خير الورى محمد وآله مع صحاب العبد واغفر ذنوبي وذنوب المسلمين والمسلمات يا غفور يا معين واقض حوائج الذين داموا في خدمتي وابلهم ما راموا وارزقهم الإيمان والإسلام والفتح والإحسان والاستسلام وجازهم عني بالغفران وبالكرامات وبرضوان وجهما إلى الهدى والخير واجرما عن الردى والضير واغفر لهم كل لغا وذنبي وهب لهم معا صلاح القلب وكونوا معينهم على أموري الدين والدنيا مدى الدهور ولا تواخذهم بما قد أجرموا في سر وجري فأنت الأكرم وافتح عليهم في العلوم فتحا يزيل عنهم دنسا وقبحا وهب لهم سعادة تدوم يا بر يا مجيب يا كريم وزر قلوبهم إلى الطاعات بالعلم والعمل في الأوقات بجاه أفضل الورى محمد واقي سر رمضان الأمجد وآلي وسبي جميع واقي آلي وسبي جميع واقي كل ذي عبادة مطيع وسليا عليه ثم سلما وآله وسبه وكرما ما دامت الخدمة سلما إلى سعادة ولنجاة وعلا nii nu nekkee fii noonu la ñu gisee ci waxtu bii noonu la ñu gisee ñu fi nekkee rek nii la ñu gisee muy tawfeex ju rëy rek ci noonu xasida yi bari na loolu waaye ñu jàngal nu xasida yi nga xam ne moom ñëpp dañu bëgg mi ngi ci biir xasida gi loolu tawfeex rek nu ko may alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah sant bu baax a baax a baax a baax sëñ bi bokk ci sëñ bi dafa doy lépp bi may ñaan sax damay boole suñu borom ginnaaw mooy def ak dindi boole nag sëriñ bi tawfeex ji nu ci am mu dina ko dolleel di wéy alhamdulilah amin bakki amin bu ne maa koy ñaan alhamdulilah amin bakki sëriñ bi ci waxam nag mooy boole na ci boppam amin boole na boppam amin amin bakki tabarkalla tabarkalla gàttal na nu boppam amin amin womatal na boppam amin bakki amin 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 loolu rek mooy ñaan bi ginnaaw suñu borom mooy def ak dindi may nañu tawfeex sëriñ bi ba noppi waaye mu dina ko doon nag di wéy amin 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 bakki amin sëriñ bi nag boole na ci boppam moom ci boppam gën noo gàttandu boppam gën noo womatal boppam amin amin alhamdulilah amin bakki amin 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 suñu jotaay bii ñu ngi nuy gis lii may wax mi ngi koy dégg la ilaha illallah kon sant rek alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah man sant rek alhamdulilah jërëjëf bakki jërëjëf jërëjëf bakki jërëjëf alhamdulilah waaw sant rek alhamdulilah
waaye dafa am baat bu ma koy lëkkaleel nag sant ak soññu sant nan sax ci sant sax ci soññu moom baat boobu soññu laa koy lëkkaleel sax ci sant sax ci soññu waaw ñoo yàlla na nekk ci diggante boobu rek loolu rek la alhamdulilah dan sax ci sant te sax ci soññu nag suñu bopp ci moom loolu rek la tabaarkalla tabaarkalla Mbacke tabaarkalla jërëjëf jërëjëf Mbacke jërëjëf rek la jërëjëf jërëjëf sax ci sant sax ci soññ suñu bopp ci moom tabaarkalla loolu yaqin la ci ne yiwu àddina ak yiwu àllaaxira am sikki sàkk néewu ci mi ngi ci biir loolu sikki sàkk néewu ci soññ suñu bopp ci moom yiwu àddina ak yiwu àllaaxira moo ci jiitu ak yeneen yi nga xam ne nag xel mënu jàdd ko xel mënu koo daj noonu rek sax ci sant sax ci soññ suñu bopp ci gépp wàll daje suñu kem kàttan waaw loolu rek la defe tabaarkalla Mbacke tabaarkalla tabaarkalla mooy boobu ñeenti kàddu yooyu rek tabaarkalla doy na sëkk Mbacke ñëpp sant nañ ñëpp ngi lay sant sëriñ bi ñëpp ngi lay sagoo ñëpp ngi lay béggee ñëpp ngi lay ñaanal Mbacke fàggulu mboolem ku fi teew rek yàlla jéggal say bàkkaar te defal kenn defal na ko rek loolu kay loolu moom am na ok dañuy bëgg ay ndol la di wéy ndax ngëneelu yàlla yemul fenn te sa yemaliwul say fenn ci boppam kon nag xanaa ay loolu moom am na alhamdulilah loolu rek lay soxla woon jërëjëf